di sëgg di nuyu Mariama Sagna pratiquement fii la ko defee woon fii nii. Je me rappelle bien parce que nous on était là à gauche fa lañ tegoon suñu régie communication et tout ça et jigéen ñi ñoo nekkoon fii ci kanam. Donc pratiquement photo bi ngeen di gis daanaka moom lañ def ci affiche bi président di nuyu Mariama Sagna daanaka fii la woon pratiquement ndax jigéen ñi ñoo nekkoon nii ci kanam. Donc mu nekk loo xamante ni fàttewuñ ko te effectivement bi affaire bi jeexee ba pratiquement nit ñi dem fauteuil yi ñoo nekk. fauteuil yi nga xam ni moom la charrette bi doon yóbbu kër Mariama Sagna fauteuil yooyu fii lañ nekkoon pratiquement fii nii la fauteuil yi nekkoon moo nekkoon présidium bi parce que y avait benn espace y avait un peu d'espace entre présidium bi fi président waroon jóge ak genre ring bi box biñ ko defoon pour mu def foofu kii bi prestation bi donc fauteuil yi fii lañ nekkoon et maa ngi rappelé wu bi meeting bi jeexee. Donc ñun suñu régie fee la nekkoon la communication donc ñun maa ngi amoon ñu ma doon waxal di waxtaan bon meeting bi jeex na nit ñi ñibbi nañ mais bon comme entre militants bu ñu gisee parfois waxtaan ñuy def ñoo on était là-bas moi j'étais avec 2 personnes yoo xamante ni bon mën naa leen citer ba tey ñu ngi taxawoon na le donc fii nii la pratiquement fi ngeen taxaw yéen fii la charrette bi taxawoon doon charger les fauteuils. Donc yàlla dogal na bon xëy na lu yàlla defoon mais du lu ma fàtte donc fii nii la charrette boobu noonu nga xam ni ñi def jëf ju ñaaw ju salte jooju fii lañ gaare woon seen charrette doon charger fauteuil yi parce que jour boobu bokk naa pratiquement ci ñi nga xam ni mujjee nañ fi jóge ndax bi ñu chargé ba pare ñun bi ñu leen fi bàyyi ñoom chargé nañ fauteuil yi ba pare fële ci côté muru école bi bon je crois lii école la fa laa gaare woon sama moto xam naa ni bon ñi nga xam ni njëkk nañ ma xam ci Pastef xam nañ ni benn moto laa yoroon bu noir Beverly moom laa gaare woon fële ci côté muru école bi donc bi may ñëw fële ci muru école bi man foofu laa gaare woon suma moto du ma ko fàtte parce que comme fii dafa bëri terrain bi dafa bëri suuf bi ñuy dugg si gars yi ne ma noonu naa jaaree na la ci kaw pour bañ enlisé wu ci sable bi donc bi ñu ñëw ci meeting bi maa ngi fàttaliku maa ngi jaar Géejawaay jël suñu frère Ndiaye Babacar ñu koy woowee Ndiaye Kopati donc ñoo àndoon ñëw bi meeting bi jeexee tamit ñoo àndaat fële laa gaare woon pratiquement suñu régie fii la nekkoon donc en face de comment dirais-je de la scène bi ñu paree ne la lañ jaaraat donc maa ngi fàttaliku bi may génnaat sax j'avais des difficultés ba dañ ma doon pousse pour ma génn suuf si donc ñu dem ndax bokkoon nañ ci ñi fi mujjee jógee ce jour là biñ demee nag bon sonn nañ ñu ñëpp tëdd noppalu et malheureusement à 2 heures 3 heures du matin yàlla dogal cette mauvaise nouvelle là qui nous a arraché énormément dans notre cœur qui a fait autant de violence dans notre cœur parce que ça nous ne pouvons jamais l'oublier. Nous ne pouvons jamais l'oublier parce que déjà c'était une agression boo xamante ni c'était tellement profonde rawatina ñu lu ñaaw lu salté li nga xam ni def nañ ko ci et que jusqu'à présent li ñu gën a métti encore mooy justice n'est pas encore rendue à Mariama Sagna cette brave dame là agression affaire boobu dafa nekk lu ñu métti ci parti bi donc ay 2 heures 3 heures du matin ci la mauvaise nouvelle bi tombée et ça a été vraiment l'hécatombe vraiment on ne pouvait pas décrire sentiment bi nga xam ni les militants instant boobu am nañ ko ndax ku jugee ci ñaari événements successifs yàlla defal la ndam mooy présentation livre bi nga xam ni moom lañ defoon le 16 septembre 2018 beneen sortie bi ñu defaat mooy Kër Massar parce que on avait envisagé une série de meetings yoo xamante ni c'était dans le cadre de la pré-campagne pour élection présidentielle et je me rappelle bi jëf jooju amee jëf ju ñaaw ju salte jooju ñu koy métti lu ba tey suñu xol parce que amul lu mën a justifier moo tax souvent bu ñuy dégg nit ñi di wax naan non jàmm dafa baax ci réew
adversité politique warul àgg fii mais li Pastef subir comme ni ko Abbas waxee coordonnateur Abbas honorable Abbas waxee en 5 ou 6 ans li Pastef subir ci violence li Pastef subir ci agression li Pastef subir ci oppression gisuma parti politique bu ko subir ci 5 ans amul 5 ou 6 ans amul li ñu jàpp suñu ay militants rey te ba tey kenn xamul ku leen rey rendu ñu leen justice li ñu jàpp ci suñu ay militants xañ leen seen àq ak seen yelleef ñii ñu tëj leen ñii ñu leen bunnu xatal ci seen liggéey parce que tout simplement dañoo bëgg Pastef dañoo am yaakaar ci président Ousmane Sonko amul parti bu ko subir donc suba nag loolu la ñuy fàttaliku parce que je me rappelle bien bi nga xam ni def nañ jëf ju ñaaw jooju Mariama Sagna et les jours d'après pratiquement toutes les responsables de femmes nekk Pastef dañ leen doon yónnee ay messages di leen menacer di leen xoqatal pour que ñu bàyyi et en rendant hommage à Mariama Sagna nous rendons également hommage à toutes les femmes de Pastef parce que nekkoon na moment bu métti ndax jëf jooju ñu def mu ñaaw mu salte mënoon na am jeexital ci xol ak xelu jigéen ñi ba ñu ragal mën a dem toog seen kër mais au contraire dafa am beneen détermination bu mu def ci ñoom ba tax ñu continuer gën a gëm projet bi gën ko jàpp gën a wóolu ak yaakaar le président Ousmane Sonko donc nous rendons également hommage à toutes ces femmes-là nga xam ni malgré les menaces malgré les violences malgré cette tentative de répression d'oppression les femmes ont tenu bon disant que ni seen choix Pastef la seen choix président Ousmane Sonko la te du lu ñuy dindi face à tout ça donc ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax moo tax tey dimanche bi ñu décidé ñëw Kër Massar symbole boobu la Kër Massar am ci ñun waa Pastef parce que dafa nekk loo xamante ni dafa am lu ñuy fàttali lu métti mais dafa nekk loo xamante ni lu métti loolu noonu moo cicatriser suñu xol cicatriser suñu xel ba tax mu cicatriser suñu détermination ak engagement dans ce projet-là ak notre volonté à servir ce pays à travers l'engagement, la vision, le projet et les propositions du président Ousmane Sonko. Donc te loolu du dañ moo tax nag face à ces heures où ña doon teg violence démb ña doon assassiner démb ña doon xoqatal ñi doon agressé ñii di teg oppression niñ ko doon defee démb tey moom la ñu bëgg a continuer encore en 2023 taayi wuñu démb ñun taayi wuñu woon moo tax tey ñu mën a agsi fii et ça c'est un message que je lance à tous les militants et militantes à tous les sympathisants et sympathisantes du projet PASTEF détermination bi nga xam ni yi ñu jànkonteeloon démb ba tax tey ñu mën a téye ba àgg fii ci kàttanu borom bi ak cofeel ak ñaan ak yaakaar gi sénégalais yi am ñëw ña doon def loolu démb tey lañ fi gën a nekk te tey lañu ñoom gën a am détermination ni lii du àgg lii du sotti ki ko porté dinañ ko jaay doole dinañ ko dinañ wañ loxoom bu fi ñu jaarale ay moroomam ñu jaarale ko fa et dans ces périodes durant ces périodes benn question le patriote yëpp war a posé wu une seule et unique question moom la militant yi war a posé wu moom la militant yi war a posé wu moom la sympathisant yi war a posé wu moom la sympathisante yi war a posé wu et la question elle est là et toute simple est-ce que nous allons les laisser faire
à l'heure actuelle moom question boobu la ñun ñëpp c'est-à-dire wax ji bu mu bari bu coow li bari benn question boobu rek la ñu war a poser wu ñun ñëpp et nous avons obligation de répondre à cette question et tout naturellement la réponse doit être non. Doit être non pour plusieurs raisons. Mais les raisons les plus marquantes, les plus significatives sont les suivantes. La première raison, parce que dafa am fu Sénégal tollu ñun ñëpp ñu bëgg Sénégal jóge fa non pas pour ñun mais pour suñu doom ak suñu sët yi di ñëw. Rien que pour cette raison-là, nous devons dire non. L'autre raison mooy dafa am nit ñoo xamante ni gëm ak yaakaar gi ñu am ci projet bi ak ki nga xam ni moo ko porté mooy le président Ousmane Sonko tax ñu subir loo xamante ni ñii jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu ñii jëlee nañ ci ay loraange ñii ñàkk nañ ci seen bakkan. Rien que pour cette raison-là, la réponse à cette question doit être non. Et l'autre raison moo di lii nga xam ni nit ñi dañu ko bëgg a jaay mooy par la force di leen jaarale fi ñu jaarale seeni moroom ba tey ñeme wuñ jàkkaarloo ak ñun wala suñu waxee duñ ci teg baat. Parce que suñ ko bàyyee mu jàll mooy ëllëg waxuma le président Ousmane Sonko mais ñeneen ak ñeneen dinañ leen ko def parce que ku yaakaar ni objectif yi mooy juste empêcher le président Ousmane Sonko mu nekk candidat c'est parce que da nga xamul li nekk ci ginnaaw loolu dong la da nga xamul li nekk ci ginnaaw parce que l'objectif ce n'est pas seulement d'empêcher le président Ousmane Sonko d'être candidat mais l'objectif c'est d'anéantir toute volonté de faire face à ce système-là. Donc rien que cette raison-là war na mën tax ñun répondre non à cette question et nag ni ñu koy firndelee suba lay commencer mooy su fekkee ni cette réponse-là kenn ku nekk ci ñun en tant que militant et militante réponse boobu non la ci yow na nga xam ni suba lañ koy commencer firndeel te mooy la fu waay nekk ni patriote te nga mën a agsi te amoo benn ngant amoo benn gàllankoor bu la war a mën a tere nga ñëw suba tu dois répondre présent à cet appel-là parce que nous avons rendez-vous demain avec l'histoire ndax ñoom jël nañ rendez-vous ak histoire que ni ñoom li ñu bëgg dina am léegi ñun suba bu fekkee question boobu réponse bi mooy non suba ñun dañu am rendez-vous ak histoire te suba fii la mooy ñoom nee nañ li jël nañ rendez-vous ak histoire te li ñu wax dinañ ko def waaw ñun tamit suba on va donner notre message mooy fu patriote nekk suba na nga xam ni sa capital fenn dong la mooy Kër Massar ndax y a un engagement à prendre ici devant Dieu devant les hommes devant l'histoire engagement bu ñu war a jël suba donc j'appelle tous mes frères et sœurs je dis ki waxuma sax ñu appartenir projet Pastef mais tout Sénégal boo xamante ni am nga lu toll ni tarfatal ay ni ci cofeel ci Pastef ak yaakaar ci ki nga xam ni moo ko jiite mooy le président Ousmane Sonko su fekkee ni am nga ko sa xol te amoo lu la war a mën a tere nga ñëw suba amoo ngant amoo leneen suba maa ngi lay ñaan nga ñëw fii parce que dafa am benn engagement bu ñu war a jël suba incha allah. fii Kër Massar ci terrain bi ñu tuddee terrain Yékini bokk na ci année yi gën a triste pour Pastef année boobu comme li ma wax sànq ci la Pastef jëkk ñàkk militant ci xeexu politique am muy Mariama Sagna ñu assassiné ko fii rey ko fi rey bu ñaaw mu des suñu xol ba léegi bokk ci li nga xam ni moo tax xeex bi nga xam ni yëkkati nañ ko ñu di ko continuer parce que ku mel ni Mariama Sagna deewam warul nul te incha allah du nul tout est parti de Kër Massar fii li ma waxoon sànq
ci la ñu xoqatal bi commencé ci rey Pastef juróom benni at yi mu am c'est comme téeméeri at de violence d'agression d'intimidation de toute forme de violence boo xam ne teg nañ ko ci kaw Pastef te Kër Massar la commencé am na ay partis politiques yu fi nekk def 20 ans d'existence def 15 ans d'existence li Pastef daj ci juróomi at yi parti yooyu dañu moo tax ñu ñëwaat fii Kër Massar mu am suñu xol nag tooy trop moo tax ñu ne ñëw Kër Massar dafa am lu mu représenté ci l'histoire politique de Pastef dafa am lu rëy lu mu ci représenté moo tax bu ñu fi ñëwee suñu xol dina tooy mais rek di ñaan yàlla Mariama Sagna fu mu tëdd yàlla xare ko aljana parce que réewam moo taxoon jour boobu mu nekk fii réewam moo taxoon muy xeex ci bëgg réewam ci lañ ko reyee te nee nañu bëgg sa réew ci ngëm la bokk xubbul watan minal iman la ñu wax moo tax ñu gëm ne foofu mu tëdd yal na yàlla yokk leeram yàlla xare ko àjjana mais fii 2018 c'est une des pages les plus sombres de l'histoire politique de Pastef mais aussi 2018 ci la ñu jugee ne la ñu nekk duñ ci tegu quel que soit par ailleurs loo xam ne dañ koy teg suñu kaw gis ngeen ko rey gi bari na tëj bi bari na mais terewul Pastef di jëm kanam dooleem di gën a yokk ça veut dire que sacrifice yooyu am na lu mu jural Pastef jeexagul mais li ñu gëm mooy mujjantal bi sacrifice yooyu yëpp am incha allah rabbi du nul soobee yàlla ci kattan yàlla. moo di leen waxoon seen pexe yëpp du benn budul fexe ba faagaagal Oscar Sierra utal ko dossier wala ngeen jëlee ko fa. C'est vrai que jëm nañu weddi lu bari mais tey bis bi dafa am solo si ñun bis bi tax ñu ñëw fii dañu mës a wax ni meetingu dimanche bi samedi bi lay commencé donc samedi bi la ñuy ñëw indi suñuy bagage toog ci terrain bi. terrain bi nag muy terrain bu am solo parce que terrain bi nga xam ne suñu xoolee jamono ju ñu nekk nii dañu ne dañoo bëgg a atte benn nit ci ay sos alors que fii moom ci dëgg ki nga xam ne moo lañ fi njëkk a faagaagal faat ko fi ci parti boobu la bokk di jigéen am njabootam fii ñu nekkoon fi ak moom di liggéey pour Pastef dem ci kanam ñu def fi meeting yàlla def ñu jël fi bakkanam ba tey amul décision de justice kenn wootewul procès kenn waxuñu fu mu toll njabootam ñi ngi jaaxle xamuñu fu mu jëm parce que injustice boobu moom mooy justice bu nërmeelu lañ am justice bu nërmeelu nag mooy justice boo xam ne day jël kilifa boo xam ne ñëpp wóor nañu ne fi ñu toll nii mooy président réew mi parce que président Ousmane Sonko ñëpp xam nañ fi ñu toll nii le président légitime du Sénégal moom la loolu nekkatul débat parce que su génnee gis nañ ni ko nit ñi di jëlee su joxee ndigal gis nañ ni ñu koy doxalee loolu nag wuute na ak jimboor yi mi nekk ci biir ku def dara mu dóor ku deful dara mu dóor jàpp tëj toroxal gor yaakaar ni process boobu dina jàll ndax essayé woon na ko si ñeneen loolu sotti fii nag ginnaaw daje woon nañ fi ca bis boobu am na lu fi naroon a am muy loo xam ne ci moom la jëmoon yàlla dogal leneen tey ñu ñëw daje fi pour rendre hommage ki nga xam ni mooy soxna si nga xam ne moom moo fi jóge woon mais rendre hommage en même temps 14 personnes yi nga xam ne ci sos yu bon yi ci lañ ñàkkoon seen i bakkan ñuy ay xale yu ndaw diggante ki ci mag pratiquement 30 ans 29 ans jëm 13 ans mel ni dañu am régime bi nga xam ne moom deret la bëgg a dundee mais du n'importe quel deretu xale yu ndaw lu ñoom la bëgg a dundee moo tax ñu bëgg a yëkkatiwaat beneen fitna boo xam ne nee nañ dañ leen waxoon ni bis boo leen defaatee beneen secousse deuxième vague bi dina dévastatrice effectivement neexul ba neexul mais ñoom li ñu nar ak li ñu waajal ci ay nit yoo xam ne dañ leen jël pour dal ci kaw askan bi moo tax ñu ne du ñu voté budget ministre boo xam ne intérieur nga mooy yi nga am yëpp mooy noo dóoree askan bi noo leen nootee noo leen toroxale noo jàppee maire yi tëj
jàpp député yi tëj Sénégal dañu tëj député léegi xam naa jàpp leneen tëj loolu moo fi am loolu nag ñu ne dafay dakk nag mooy élection yi fukki weer ak ñaar moo fi des ñu am benn candidat boo xam ne daanaka nit ñi fal nañ ko te waxtu ñu ko falee jotagul loolu bëgg a dagg seen xol ba ñu ne dinañ jël ay pexe yu bari ñu ne leen suba on va vous apporter la réponse bii wane ni ndaw ñi ci biir dëkk bi Ousmane Sonko moo dee ci seen xol mag ñi Ousmane Sonko moo dee ci seen xol góor ñi Ousmane Sonko jigéen ñi Ousmane Sonko moo dee ci seen xol. lu may fàttali mooy ay image yu doy waar dañoo toogoon ci 2018 ne yàgg nañ def mu nekkoon benn département Pikine ak Kër Massar ñu ne def nañ activité fu nekk commune Kër Massar yàgg ñu laaj man en tant que coordonnateur département Pikine nañu dañoo bëggoon Ousmane Sonko may leen benn meeting boobu nag ñu dem ñaan président man maa demoon këram toog ñaan ko wax ak moom mu ne ma dinaa leen may ñu waxtaan ba jàpp date donc meeting wu benn commune la waroon doon biñ demee ba jub ko président lañ ko def meeting boobu yaatu meeting boobu nag amoon na presque lu mat ñetti semaines yoo xam ne préparation tous les jours ñu amoon benn soxna bu fi nekkoon muy Mariama Sagna je pense que ci réunion yi chaque fois bu taxawee di wax engagement bu muy jël mooy lépp lu ñuy def fi may def dafa soriwul ak sama kër nañ ma ko jox man lu ñu wax mu ne nañ ma ko jox ñu ne ko non lépp day bëri ci yow amal loo jël amal lu ñeneen jël ci bis bi jotee bokk na si ñu demoon Saalam génnee ay saisam parce que nee na président Sonko gusul ci liñ fi génnee ci ay matériel bagage yoo xam ne mën na ci toog ñu jël ay charrette ànd ak moom dem ci biir këram jël ay fauteuil yi mu gënoon am vide Saalam ñëw teg ko parce que luñ fi war a wàccee ragal naa ni suñ fi ñëwee ñun ñi nga xam ne 11h war nañu fekk midi 11h ak 10h 11h nañu fekk ci terrain bi lu ci bëri yaakaar naa ni su fekkee am na keneen ku bëgg am place terrain bi il faut nga teel a ñëw parce que terrain bi toll noonu. beneen bi mooy su Kër Massar ak nu mu toll muy man maire Diamaguène Sicap Mbao muy Cheikh Diop maire Pikine Ouest muy Bilal maire Kër Massar Sud ñun 3 maires yi lu ñu war a indi suñ ko indee damay ragal pour keneen jot ci terrain bi dina jafe donc ñuy wax ñi mën a fanaan si nañ ñëw fanaan si. ñi nga xam ne yaakaar nañ ñi fajar teel lañ fi war a ñëw parce que ñi nekk région yëpp ne nañ leen yéen fexe leen ba 10h fekk leen fi au moins bu Pikine Ouest génnee Diamaguène Sicap Mbao génn Kër Massar génn nga xam ni force de puissance boobu kenn xamul nu mu toll waxuma la ak nag sans compter les régions waxuma la ak nag les 12 yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Pikine les 19 yi nekk Dakar les 12 yi nekk Rufisque ak les 6 yi nekk Kër Massar donc loolu xajul ci terrain bu toll nii donc képp ku bëgg a ñëw na nga xam ne à partir de 12h il y aura plus d'espace sur cet espace là donc ñuy woo ñëpp suba démonstration de force la démonstration de force pour wane ni amul combat en réalité démonstration de force la pour wane ni amul procès il y aura pas de procès même bu ko président Sonko nangool duñ ko nangu on n'acceptera pas un dossier bi nga xamee ne bi nii leer nañu ni amul benn preuve bi ñu commencé wax ba léegi bu ñu teg ci loxo Sénégalais yi ba Sénégalais yi gën rek la ko seen problème la justice est rendue au nom du peuple et le peuple a déjà décidé te bu amoon sax lu muy décider parce que gisul lu muy àtte parce que amul lu ñuy àtte donc ñu yaakaar ni ci caaxaan yi ñu defoon mu yomboon ci ñoom ci Karim Wade yomboon ñoom ci Khalifa Sall wax nañ leen bii du yomb suñu bakkan lañ ci teg c'est-à-dire ñu dee génn moo gën ñuy dund te di dund goo xam ne dee moo ko gën dund goo xam ne dee moo ko gën nag mooy dund goo xam ne da nga am yaakaar bu toll ni Ousmane Sonko mu mën a ñëw teg dëkk bi ci yoon ngay xool ba mu rëcc la nga war a dawaat téeméeri at ci ginnaaw di xaaraat ban génération ban effet ak ban mbir la yàlla di wàccewaat bii moom ñi ngi wax sénégalais yi on va pas rater cette occasion l'occasion de perdre le président Sonko on ne le ratera pas donc budul yàlla képp parce que ñun waa Pastef nee nañ ko yaa ñuy jiite te moom day wax budul yàlla ak waa Pastef ñun pare nañ donc yàlla képp moo mun a tere février 2024 mu diriger en tout cas li ñuy wax place de l'indépendance fa ñuy defee défilé ba avril 2024 moom moo koy jiite incha allah te loolu kenn mënu ci dara yàlla dogal na ko te leer na te nag en général la lay faagaagal bis bu nekk la daloon yonente yàlla Moussa rek loolu mooy dal Firawna te yonente yàlla Moussa mooy ñëwaat donc loolu mooy kàddu ñu bëggoon yëkkati di wax ni de pare nañ de on est déjà prêt on n'est pas prêt pour faire un meeting mais on est prêt à se battre avec ce régime te bu xefee du eggale mandat am man lu leer laay wax lu leer laa koy wax soo xefee doo eggale sa mandat directeur ak ministre yi yaakaar ci yow yaakaar ni ñoom yow boo fi desee ñoom dañuy am dara yow doo fi des ñoom duñ fi des te ku ci amul sens soo moytuwul say mbokk ak ñi nga yaakaar ñu lay seetaan di la bàyyi nga nekk un danger public
yow ministre de la justice nga nekk un danger public yow ministre de l'intérieur vous allez payer ces pots là parce que ñi ngeen faagaagal 14 yi waxu leen ci te buñ moytuwul li ngeen préparé mooy faagaagal lu ko ëpp loolu nag pare nañ pour jàkkaarloog yéen jaral nañu ko parce que fii ku fi génn àdduna sa yaay dina jural beneen doom bu ñëw donc duñ fi jeex te loolu on est prêt à ça bu leen ko jéem bu leen ko essayer bu leen ko jéem ci jéem a faagaagal président Sonko bu leen ko jéem ci beneen mandat boo xam ne moomu leen ko incha allah la victoire sera avec Pastef la victoire sera avec président Sonko et nous vaincrons nous vaincrons nous vaincrons